asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà ñu ñëw ci dund gi rek voilà ak njëg yeeg ya caaju voilà jamono yi ci ginnaaw doon nañ dégg daal ne voilà wàññi nañ waaye dafa mel ni daal wàññi bi daal waaw nañ koy dégg nii rek parce que ñu baree bari loolu la ñuy wax loolu la ñuy ñaxtu dafa mel ne daal gars yi moom xam naa dañoo delluwaat ci maanaam dañoo jëlaat buum gi delluwaat ko ci mboy gi maanaam daal xam nga état yi fi jaaroon nii la woon voilà da ngay dégg ñu naan wàññi nañ voilà waaye après soo demee ci marché bi prix yi lay jaayee yan la daan jaayee dong leen lay jaayee voilà amul leen lu ciy wàññeeku voilà loolu nag dañoo jàpp ni maanaam wax dëgg yàlla ñun dañoo gis ni maanaam boo demee tey ci réew golf yi maanaam boo demee ci réew arab yi fu ci mel ni Maroc da ngay gis ni wax dëgg yàlla chaque 3 mois wala chaque 2 mois voilà dañuy am ay ndaw ñu yoo xam ne dañ leen di solal ay sile ñu dugg ci marché bi di contrôler prix yi marché yëpp nag di contrôler prix yi bu baax voilà ñun dañ ko doon gis voilà loolu nag pourquoi pas mënut a am fii ci Sénégal kay war naa mën a am voilà parce que wax dëgg yàlla bu nee wàññi nañ daal vraiment man jàpp naa ne wax dëgg yàlla marchandise mi daa war a wàññeeku kenn warutut a yokk dara lu toll ni tarfatay leen 15 waratoo ko yokk waaye nag voilà loolu yëpp day fekk rek ni ki nga xam ne moo di ministre bi di Serigne Ndiaye Diop moom war naa mën a tàggat ay ndaw ñoo xam ne ñu xarañ ay ndaw ñoo xam dañuy sawar voilà su ko defee chaque 2 mois wala chaque 1 mois wala chaque 3 mois ça dépend quoi ñu placer leen ci terrain bi ñu def ay voilà ñu superviser bu baax a baax lii nga xam ne moo di terrain bi marché yi parce que loolu dina nekk loo xam ne wax dëgg yàlla dina baax trop voilà koo xam ni nag gis nañ sa tableau wax dëgg yàlla prix yi ak tableau bi ñu la joxoon mu wuute bu ko defee loolu ñu teg leen ay sanction yu diis gan boo ko defee mu nekk loo xam ni dafay continuer voilà boo ko defee loolu dina nekk loo xam ne bu baax la xëy na lii may wax ni sax xëy na yéen a ñu ko gën a xam waaye en tout cas daal wax dëgg yàlla prix yi moom heure bu ne wàññi nañ daal wax dëgg yàlla boo demaatee ci marché bi moom yaa ma gën a xam même prix yi lay doon rek du wàññeeku dara du ñu wàññeeku voilà kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ni daal wax dëgg yàlla dund moom mooy lépp voilà ak santé voilà dund ak santé moom wax dëgg fa yàlla buñ ko toppatoo na mu waree yaakaar naa ne wax dëgg yàlla mu jaar ci yoon wax dëgg yàlla yaakaar naa ne moom Sénégal dégg jàmm rek voilà parce que kon loolu war nañ cee waat bàyyi xel bu baax a baax beneen bi ci des tamit moo di wax dëgg yàlla femme bi daal ak boy bi moo xam na ne coow li bari na ci ñoom trop wax dëgg yàlla loolu man daal coow li gis naa ne bari na ci ñoom parce que chaque jour ñu naan voilà booy bi ak famille booy bi ak voilà mère bi nangam voilà waaye loolu yëpp nag c'est parce que xam nga gars yi moom wax dëgg yàlla voilà dem nañ si sax banaan voilà est-ce que booy bi dañ koo sëriñ toog dañ ko soolal nangam xam nga loolu moom sénégalais yi wax dëgg yàlla seen baax la voilà bu ñu gisee nit daal wax dëgg yàlla taqoog nit voilà ndax mageel geeg ya ci aju dañuy jàpp ne maanaam lay am dafa am fu dugal booy bi looloo tax voilà parce que ñu bari dañ naan booy fi mu toll nii dañ ko dëddaleeg ay mbokkam yooyu yëpp daal wax dëgg ay wax la yoo xam daal vraiment booy bi daal waroon nañoo maanu ci sëyam bi quoi man loolu laa gëm quoi